billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. waa Khatam TV man maay Aminata Deme Sandrella maa dellusiwaat ak yéen ci seen émission Al Ounsa di leen nuyu di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Al Ounsa comme niñ ko waxee woon rek niñ ko xamee di ab émission boo xamante ni mu ngi yitteel bépp jigéen bu nekk ci biir néegu sëyam wala bépp jigéen boo xamante ni ëllëg bëgg naa dugg ci biir néegu sëy kon dee leen ñu topp ñu ciy ànd ak suñu yaay yi nga xamante ni ñooñu gën a yàgg ci mbir mi ngir ñu jox ñu ay conseils ñun ñu xam ni ñuy gérer suñu biir néegu sëy. tey ñu ngi dalal suñu yaay Soxna Touré wala suñu maam Soxna Touré moom lañu invité tey si deuxième épisode bi ñu bàyyi ko mu nuyoo. bismillaahi rahmaani rahiim. nga bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi ñu ngi leen di nuyu yéen suñu sët suñu doom di am mbégte ci bi ngeen di def lii seen xel dañ na sant nañ leen ci gërëm nañ leen ci di jiital ci sant bi borom kër gi lépp moom la xale yi yaroo bay jàng ba ñuy mën a fortaatu bi ñoom dara bas ngeen di def lii seen xel bi ñu daj lépp moom la kon ñaanal yàlla yàggal taxawaay wéral ci ram li mu bëgg ci njabootam yëpp yàlla defal ko ci. kon mag booy dalal ak jàmm ci biir Al Ounsa di kontaan trop ci nang bi nga nangoo ànd ak ñun ba tey ñu ngi ci biir néegu sëy yi parce que moo ñu tax a jóg suñu thème bi passé premier épisode bi ñu ngi doon waxtaan ci sëy yu njëkk yeeg yu léegi lan mooy différence lan moo tax mu wuutee waaye tey nag ñu indi beneen thème bu bees mooy lan moo tax jigéen ñi léegi ñuy faral di beru ak seeni borom kër ci ay appartement sëy yooyu gënal leen ñu nekk di sëy ci kër famille sëy ak goro ak ay njëkkee tey loolu moo nekkoon suñu thème boobu lan moo ci sa gis-gis. sant yàlla tey nag thème boobu nga yëkkati dafa bëri léegi waaye du lu ñu gënal waaye jigéen lépp loo xam ne moom la jëkkëram soxla ci moom di ko def loolu di ko sant gannaaw buñ ko may jox ko càmm yëbbal ko jëkkëram li jëkkëram santaane ci la war a aw ba mu des lu naqadi yàlla kon dañuy gisee ne rek loolu seen jëkkër la neex waaye du neex yaay ko jigéen ki du neex yaay ko góor ki du neex mbokk ndax li ñu xamal ñun goro njëkke yaay jarbaatu jëkkër famille yëpp ci kër ngay togg lu bari lu neex dañuy yàkkamti yow nga aaya te doo am lenn loo xam ne danga ko métital jëm ci ñooñu danga ko métital jëm ci sa borom kër bu bëggee am loo xam ne moom jaaxal na ko sax yow muy jigéen di sëy yaa ko war a delloosi waxal ko gën koo dalal xam nga ko ne ko njaboot la ñëpp yi ñaan yàlla jox la njaboot buñ ci am dara lu ñu métti ba njaboot ga màgg jàpp ci fay yaay ja loola mu doon def démb bër ci démb ba mu xam ne li mu doon liggéey ak li mu doon def coono ba yàlla na ko fekkee lañ koy ñaanal bu ko fekkee ay doomam fay ko ci mbokk yi fay ko ci famille boobu lépp bañ ne lii day moom la seen yaay taxawee woon ak seen papa ñoom ñu màgg ñëw jaar léegi nag bu dee ci mbirum lislaam amoo droit ne man sama jëkkër ci këru famille bi lay ne gannaaw joxe na can ñu may ko bu nekk béréb tàngam laa yóbbu sama jëkkër yoon may na ko am may na ko. jërëjëf yaay booy ci leeral yooyu macha allah kon nag yàlla nañu yàlla may dégg ak topp léegi bu fekkee ni ku jigéen ki avant mi dugg ci sëy bi nga xamante ni waa ji yilifa gu ko moom am na droit chartal loolu si biir sëy bi ni man boo ma takkee doo ma yóbbu sa kër yaay wala kër gu mag danga may beral sama appartement est-ce que loolu jigéen am na ci droit.
suñu gis-gis de jigéen amu ci droit ndax jigéen bu doon am droit ci loolu am droit ne sama kër papa laay toog dina def fenn waaye lu mu manti mel ak lu mu manti tolloon dayo bu mu mën a am bu jëkkër ñëwee mu bëgg joxe can du may waxi kooku mooy départ waaye waxam du ko départ kon nag toog sa kër yaay sa papa mais ki ma bëgg yow yaay ñëw wala nga utal ma fu ma ne waaye du ma neex say mbokk ah ci suñu gis-gis suñu yëf néegu sëy njëkk loolu amul ci woon. jërëjëf Mame Boye kon jigéen amu ci benn droit amul droit jël loolu sartal ko ku góor ki ci biir sëy bi léegi bu ñu demee ba loolu nar a indi ay problème ci société bi comme di indi ay xuloo ay tongoo ci biir kër famille bi est-ce que ku góor ki am na droit génn bàyyi yaayam ak famille dem yóbbu soxnaam ñu beru genre yooyu noonu parce que l'islam moom day bañ lépp liy yàq di indi ay tongook ay xuloo yooyu noonu est-ce que ku góor gi loolu l'islam may na ko mu xaajale kër gi daal bu njëkkoon problème yooyu nan lañ ko daan régler est-ce que ku góor ki moom day génn yóbbu jabaram dem beru ji pour ñu daw ay coow wala dañuy toog régler problème bi loolu lan moo si sa gis-gis. waaw ci ñun day génn bi daawuñ ko njëkk a def xalaat. nekkul solution. waaw dañuy dajale famille bi dajale mbokk yi teg la ci yoon yow mi sëy xamal ne la li nga bëgg noonu sa jëkkër def ko gënut ci yow gënut ci moom te ñaar bu ñuy ànd dañoo war a bëgg di def loo xam ne bu ëllëgee ñu am ci résultat yu baax waajur yi moom lañ leen di bëggal looloo tax nag dañ ko daan waxtaane ci mbokk ñaan leen jekk ba mu tëleen waaye bu leen tëwul moom génne ñee pour bañ histoire lu toon lu ñu gën a jëf Mame Boye tontu bi leer na kon daal loolu nekkul woon solution bi daal génn ci kër famille daal ndax daw coow bu njëkk loolu nekkul woon solution bi ñoo ko déggandoo léegi kon jigéen ne rafetoo daal moo ñu gënal rafetal waaw rafetal ñëpp toog ñëpp bokk moo ñu gënal te may sa bopp nag loo am jël léegi kon suñu troisième question maanaam ijaabiyat wa salbiyat sakan ma ali zawji loolu mooy lan mooy njariñ yi nga bu fekkee am na njariñ sëy beru bu fekkee am na njariñ ak tamit lan mooy loraange yi mën a jural société bi. njaboot bu àndul rek loolu mooy loraange xol yi àndul mbokk bu àndul te loolu loraange la ci famille kon amul njariñ yàlla nañu ci yàlla mosal kon daal amul njariñ amul njariñ kon daal mu mel ni mag ñu njëkk ña seen sëy yi bu njëkkoon amul loolu dañ daan booloo ci kër famille ñëpp nekk benn kon beru ci beru gi nga xamante ne xew na léegi amul benn njariñ léegi suñu dernière question nga joxaale ñu ay laaj biir ci sëy léegi nu ñuy def ba ñun ñi nga xamante ni ñooy sëy léegi ñun nan la ñuy def ba bu ñu nekkee ci kër famille du sëy problème du am ku jigéen ki buñ ko xasee ba muur ko mu ñëw ci kër famille du sëy nan lay def ba du fa am problème ak waa kër famille. bi ci njëkk mooy mu jël yaayu jëkkëram def ko comme yaayam ja mu jógee jël papa def ko comme papaam ba mu jógee magi jëkkëram mu def ko comme magam ba mu bàyyi ca kër yaayam ak bàyyi rakku jëkkëram mu def ko comme rakkam ba mu bàyyi ca këram. macha allah loolu mooy base bi keroog suñu yaay waxoon nañu ko. loolu kër gu mu am te dëgg yàgg jàmm rek a fexe amiin yàlla dafa jàmm. amiin. léegi de li nga xam ne moo ci ëpp njëriñ mooy li ma génne léegi li ci tegu toppatoo sa jëkkër ndax dëkk bi daf métti woon na waaye fi mu ne dafa gën a métti bu jugee àll fexeel ba boo ko xoolee xam ndax jugi ñëwee na mbégte wala ñëwewul mbégte nga delloo si ko delloo si gi mooy may ko jàmm dalal ko jox ko mu lekk jox ko mu naan mu fekk néeg bi masha Allah benn xet bu mu ci naqari du ko ci gis
sa col ay njabootam ndax góor ñëpp bëgg doom ñëw xool jëkkër bëgg ci ñi nga di toppatoo ay njabootam ay wàjjuram ay ñi ci kër gi ay moom ci boppam nga doo koo dalal bu xoolee ba gis loolu nga def ko rek lépp ànd mu xool ngeen nekk ci néeg nga am noo ko defal muy comme li ma wax dalal ko laaj ko mbaa dara méttiwu la bu ci am lenn looy rus laaj ko ndax dara méttiwu la bi ngay xëy meloo nii lan moo xew toppatoo ko daal toppatoo moom li ci gën a am solo mooy li muy lekk li muy naan li muy sol fi muy tëdd wax ko lu mu man wax ko jàmm di ko laaj lu mu mën a am lu mu am bokk kook yow yow loo am bokk kook moom bu mu xëy bàyyi ñàkk fee bàyyi dara ndékk du doolu ko neex du coobareem yàlla doxalee noonu mu ñëw nga wan ko wala nga wan ko ni ci kër gi ba ñu xam ko loolu yëpp bokku ci teral sa jëkkër te ku teral sa jëkkër bu ëllëgee doom teral bu ñëwee na mel ni lu mag la fi bàyyi woon xolam sedd mu xool waa kër gi xool njabootam xelam day dal su fi bayutoon dara bu ñëwee lu mu indiwaale yaa kon moom ndax danaan kii ba may dem gis na ni ma mel ma ñëw mu dalal ma ba na ma meloon ba may dem bi ma ñëwee di ma fi fekk tax na ma fàtteloon loolu jigéen moo ko mën a def ci borom këram déggal ko sagal ko suturaal ko yiir ko di ko dalal di toppatoo biiram yéreem ay njabootam ay waajuram ay bokkam jigéen joo xam ne sax nga ci loolu de ah bu fekkee yàlla suñ borom mi nga xam ne nag moom mooy dogal dogal na sëy ba nar a yàgg dana yàgg loo ca am dana barke te jigéen amul lenn ci sëy lu mooy jur doom mu barke boo ko ci amee rek pertement amatu ci ak luñ la monti def muñ nag moo koy maye muñ jóge yem ci sa jëkkër ni ñu koy waxee moo koy maye waaw tey mooy maye loolu yàlla baaxee leen may leen xolu muñ waaw tàqale leen ak saytaane mi nga xam ne mën naa jax-jaxal xol ba li nga doon bëgg mu génne la ci bu la ci mag génne bu la ci ndaw génne bu la ci kenn génne ku wax ba waxam ba mu pare yow xoolal lii ñu la wax xam ne moo lay jariñ ëllëg nga aw ca loolu teraanga moom duñ ko yenu di wër ba dañ koy indi kay ñu ne kii ñu mënu ko fee nga ñàkk jërëjëf Mame Boye kon alhamdulilahi lazi bi nemati tatimu saalihaat ñi ngi lay sant Mame Boye ci ànd bi nga doon ànd ak ñun tey ci biir Al Ounsa di am mbégte torop ci kàddu yi rafet na yàlla nañu yàlla may dégg ak topp mbokk yi soxna yi ñoo ko déggandoo ñu fexe jëfe li ñu suñu maam yi di wax suñu bëggee suñu sëy neex waa Khatam TV tey li lañ leen indiloon tey ci biir Al Ounsa bu leen fàttee dugg ci page bi Khatam TV ngeen abonné di aimé pour di seetaan suñuy émission chaque jour asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.